ormal dekk bi moy ormal serign bi li du deug borom muhallime fa ma ngi nuyu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen siar yeen mbolam ñuy top ci groupe muhallim info yi li ñu takal bay fali fu mu xewé woon ak lu mu doon bo wessu ko ni su beral fa ñu wax pencum wadan nga xamne ak jamar logu wax ne amon na ci digënte bay leen ci bay fali ak ñu dekk fofé di ay dongay nak ci ben daara lan nga ci mëna wax xamna ci lool nak man nañ ci wax ndax fekk nañ ko amna ci lool nak mënuñ ci wax ndax bu mbir mi tambali mu fekkuñu fa kon nañ wax ci li nga fekke bang fa demé kon nak day bax ñun ñi nga xamné amna lool ci xam tayal rek tax ñuy wax ñu léral ñu démal suñu bop bañu démé nak du fa bay fali def ay la yoon fekk nañ ci kër ga lén ci ay yaq yaq yu ñu wax né bay fali ñoko fi def lu melni ci amna nek bo xamné fekk nañ bata bi toj gis ngeen ni mako filmé jallé ko fekk nañ itam ben buntu bo xamné itam ni dañ ko dal di dajji fekk nañ itam ay vitre yu toj yépp ñu né bay fali ñoko def gañu gañu ñu wax nak ci ay gañu gañu ay nit ñu fekk ñu gañu gañu fofé mom ñun gisunu ko amna nak neena ñu gañu di leen yobbu rawale leen di leen dal taxaw kon li ñuy duggal ak li am bokul dama gis nak ci ben wala ñaari image yo xamne nak vraiment bokul ci mbir mi manipulation xana moy ki bopam xar ñu bay fa lañ ko def gis na ci ben photo ben way bo xamne ci bop ba ma nga dag dag gu jéggi dayo ñu ne ci mbir mi la lool mom vraiment wirul lool mom wax deug bokul ci mbir kon lool du tay yag na bo image bu yag la man mas na ko gis lutax ñu ñuko tay kon bu ko tumal bay fa kon bu ko bëgge jël indi ko tay tamit lolu tam vraiment day niru tamit ah lañam ak benen itam bo xam itam même sauce ñu la diko ci génné wax ko kay yoom mi fa dem la wax nit ñi ci amuk tay da ci mat da ci am solo ndax di wax lo xam itam amul man na itam indi wala génné yo xam itam day gëna jurup yaq man na ñak sacc dañu wax nak ne bay fa li dañ ko fa sacc walum sacc gañ fay wax itam amna ci lolu lañ ci wax itam amul amna ñu ne kay jël nañ fa ay télévision ba jël ay télévision gi ni mel lo itam du dëgg vraiment ah bëgg nga ba ci neeg bi man ci bopam ma duggé ci neeg bi ñu né dañ fay jël télévision bop ma ngi taxaw ay journalist ñu ngi taxaw ñu né dañ fay jël télévision ñen ñi dañ ko sacc ki sansé la ben way na dire télévision sacc ñuko dañ ko jël denc ko ngir dañuy bañ ñu yaq ko kon lool manipulation la lool kon il faut ñu xamé itam manipulation amna ci légui sëriñ bi ñu wax ni dañ ko gañ na amna itam ñi wax ne dañu gañ sëriñ bi do itam biñ ko waxe amna ko taxaw ne dérëd sëriñ bi kenn gañu ko waaye dañ ko rawale ngir bañ ñu gañ ah sëriñ bi mom lan la wax sëriñ bi itam bima ko jotté wax di yalla waxu ñu ben yoon ne dañ ko gañ yoon dañ ko def dara mom limu wax moy dañ ko jël rawal légui ñu wax nak dañu gañ sëriñ bi buñ ne sëriñ bi dañ ko gañ wala dañ fa sacc télé dañ fa sacc télévision wala image yu ñuy genn mu nek yu doy war ñu ne ci ñoo ñu ñu jamanté la lool mo wodi yalla wu wiru lool mom man nañ ko demanti fi lool mom du lu ci yalla wa lu jarnu boole ci li ko ci boole kay xéena ngir bëgg grawal mbir mi mais vraiment lool mom c'est pas vrai dama ne mayatu señ bi di ma may tuti ma dogo ñew ci yow ñu jël bay salih lam ni bokku ci ñuy jité bay fall yi sam war may tuba ma ngi lay siar serigne salih ma ngi lay jaar ba mbir mi fu mu xewé won bon fa tuba belal jëm aliya lu fa xewon bay fall yi dafa amon gono fi dajé won don fubal ni duñ ko baye bay fall yi nak benen équipe mo fi ñew biñ fi ñewé nak don top gono yoy gono yi daw ay dongay dara gono yi bari la lu waral li kon sama borom dawal biñ leen topé am na ben bay fall bu togon ci ginaaw 406 bi légui nak bay fall bi wara bi tourné nak bay fall bi da daan gaay yi dem jall bayyi ko fa fañ ko baye ci koñ bobu nak wa koñ ba def wa koñ ba genn mobiliser wu genné sen yaat ak sen nangam ak di commencer pour dor ak di jëli mool diko ay xeer diko xagn kon tare sen doom football kessé li sëriñ bi di bañ ci dëkk bi motax ñu wan ko li légui nu mu def mom bay fall bi daw dugg ci biir kër gi ngir rawalé bopam kër gam dugg nak ñu doon ñu bax ñu bil ko ne bi mu dugg ci bi ñu dëkk bi ci ne bi nak mu daldi woté bi mu woyé sëriñ kilifa gi ñun ñu woma luñu la wax nima légui bay fall bi dafa am mi ci risque ndax nga koñ benen dañ koy ray kon ñom ñoo ñëk nopi ngir rayaté man ci la dok lima doon def daldi wañi ko ñew ci place bi même place bi nga ñëwé lu fa gis bima ñëwé may fekk mbolo mi bari way gi fa bedd mepp lañu occupé yalla doon bi mi ñëw nak ba fa né xol mbolo mi xamni li ñu wax dëgg la ma daldi avancer sama auto crossé premier dugg ci biir mbolo mi ak bay fall yi mandal wacce ay bay fall ñoo ñu tass mbolo mi xajj ko kenn ku nekk daw wut fo jëm xalé yi ci jotta japp nga xamni dañoo yoon ay xéer ak yoy bu gën ko door bay fall daldi daw légui nak ñu japp ci ay goné kon ñom dañoo noppi won pour xéer ma ag ci kër gi xam mom lañ tej bay fall bi wax wa kër gi ñu ubbi ko ñu génné bay fall bi mom mu ñew yégaat ci auto bi man ma réel légui ñew nak ñi andalon équipe bi mu andalon man leen légui yeen man ngeen wëyel seen ligue man daldi continuer jall dem jannatu ma xala bi nga déparé dem jannatu ma c'est la wa koñ bi gennat ngir ñoo ñi ñu jël ci ñoom yobul leen jannatu manam di riposte xana riposte bobo tax serigne bi téméra yi tim ko muy wax am ben serigne daara bu fa nek
genn ak dongo yi ci penc mom mu commencé di wax wax ju safa nu diko wax ci Baye Fall ci serigne bobu sax la jëm lo wax ni dama ne mayatul benn Baye Fall mu fi jaar Baye Fall bu fa jaar nak parce que serigne dir waral su Baye Fall bu fi jaar te dana la ray serigne bi yow dal camera ye neex rek ngay wax lutax tay bi fa Baye Fall ñu waté nga daw laq xaarama boole lak serigne Backe Fall mu serigne Backe Fall lañ ko wax baay yaangi jamm ni sant baax man nga serigne bi dama deg gis ay carte yo xamne dama xawa doy war lol ci kilifa moy dama deg gis ben video nga waxne manam bepp Baye Fall bu fi jaar rek dan la ray te lol wax wax jo xamne ci dal dama xamul yow nga ko wax deug la ci yow wala neeku deug ci yow yeral resen bi nga wax nga woko 77 yeral numero señ bu may wo señ bi wax waji señ bi wax waji du mo nek ni de ñu ay dongam la rek du señ bi su jëlal numéro bi ah yow la dé yow kay la yor sa numéro ni yow kay yaa wax ja xana da nga mu nungu tax ci wax ja du ko nangu mu ku ne moko wax jëne na galas yag na ko xamni bo basone rek woté du fess so tollu del woté jamm ta bañu woté ay tay li moy sama commentaire jangeen jëf mu jëgëñ fal jëkkati wo